yi kon tey dañoo ñëw fas yéene waxtaane dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Muhammad nag day tànneefu tànneef yi, tànneef goo xam ne mutlax la, mooy ki gën ci yàlla bind. nga xam ne juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mi ngi ko dalee waaj ci bi mu bindee Adam ca la commencé waajale yonent yàlla Muhammad ay jaarwaayam. nga xam ne sunu borom dafa xool nit tànn ci Adam, xool ci doomu Adama yi tànn ci njabootug Ibrahim, xool ci njabootug Ibrahim tànn ci Ismail, xool ci njabootug Ismail tànn ci banu Hashim. ci biir banu Hashim googi nag ci la tànneef Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon Seydina Muhammad ci tànneefu tànneef yi la bokk. kon point bu njëkk bi mooy askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i turam. mooy kan? mooy Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Mudra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinana ibnu Khusayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Ma'ad ibnu Adnan ibnu Udad. yonent yàlla Muhammad buy lim ay maamam ba ak si foofa day daal di taxaw wax ne kazaba nasabuna askana def kat yi kat ku jigi foofa wax nga loo xam ne xamoo ko. moom foofu la daa yem bu daa lim aw askanam. bu dee wàllu waajur mu jigéen mi ngi tudd soxna Aminatu bintu Wahbin, Wahb ibnu Abdul Manaf ibnu Shihri ibnu Hakim. kon yonent bi maamam yëpp ay tànneef lañu. mbokk yi Abdullahi mi meññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci doomi Abdul Muttalib yi, ci ñam gënoon a fonk. Abdul Muttalib soppoon ko lool ba tax mu dencal ko Aminatu bintu Wahbin. Aminatu bintu Wahbin mi nga xam ne ci ñi gën a tedd aw askan te la bokk, mu dencal ko Abdullahi, leerug rasulullahi feeñ fa. mbokk yi Abdullahi bis mu génn di commerce ji ca Yasrib, dogal ba agsi ci kawam ñu denc ko foofee ca Yasrib ndax fa la ay nijaayam dëkkoon muy Bani Najaar. Abdullahi bi muy làqu mi ngi toll ci 20 fukki at ak juróom 25 ans. ñu denc ko Yasrib muy madinatu rasul. mbokk yi kon yonent yàlla Muhammad mi ngi gën a jamono ci bisub altine toll fukki fan ak ñaar ci rabiul awal ci atum ñaywa di aamul fiil. atum ñaywa bu ñu ko waxee ab xeexoo la bu siiw ci arab yi. wax nañ ne Abraha buur ba njëkk a doon buur ca Éthiopie moo ko tegoon Yaman mu di fa liggéey. moom daf ne dinaa tabax ab église boo xam ne mboolem ñu daa aji ci kaaba googi dinaa ko wëlbati ñu ñëw ci église bi. léegi bi Abraha tabaxee église ba noppi fekk na am na ku déggoon kàddu googi mu naqari ko mu dem fa taqal fa ay taq-taq bi maanaa dafa dox aajo guddi. ñu koy wax ko Abraha mu ne leen ku def lii ñu ne ko xanaa kenn ci arab yi moo dégg li nga wax mu naqari ko moo tax mu def ko. Abraha ne ko bala maa bàyyi sax jëmmi kaaba gi ci boppam lay màgg, moom lay màbb mu jeex takk. mu tàggat ay ñey def ko armu jubali kaaba gi ngir yaakaar na ne ñey yi dina leen tiital mu ñëw di màbb si kaaba gi. waaye ñëw gi ñëw Makka jàpp fa ak jur ngir di leen tappaas ngir mu mën a déclarer guerre. léegi bi Abdul Muttalib ñëwee nag dafa wàcc toog ak moom ci suuf ndax kilifa la ngir warmaal ko. Abraha ne ko lu doon sa yitte? Abdul Muttalib ne ko dangaa jàpp ak jur te Makka am ci yoo xam ne maa ko moom. Abraha ne ko yow day dama laa joxoon worma ak wàccuwaay bi ngay soog a ñëw waaye yaa ko dingi. Abdul Muttalib ne ko ana lu ko waral? mu ne ko dama yaakaaroon ne dangaa ñëw ngir di wàllu si ngir kaaba gi mën a mab. Abdul Muttalib ne ko jur gi maa ko moom, maa ko war a saytu, maa ko war a aar, waaye jëmi kaaba gi moom am na beneen boroom bu koy aaral boppam. Abraha ne ko waaw kon am na beneen boroom maa ngi koy xaar. mu daal tàggat ay ñeyam ak ar moom jubali kaaba gi.
waaye bi ñëwee ba ci kaaba gi suñu borom yebal ay picc yoo xam ne ñu leen sànni xeer ñi daanu ñi tasaaroo ñi dee wala alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin ma'kul wax ne kon loolu mi ngi xewoon ci atum ñay wa di aamul fiil jamono jooju nag ci at mooma wax nañ ne ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono mbokk yonent yàlla Muhammad ku ne xam na ne ku bari woon ay tur la yoo xam ne bokkut ak Muhammad ndax bari ay tur daa bokk ci mandargay nit ku baax Muhammad Ahmad ci la nabiyu rasulullahi almaahi wal aaqib wal muqaffa nabiyu rahma nabiyu malhama nabiyu almustafa alfatih وياسين والمصطفى والنبي الأمي والحاضر والرسول وطه والمرتدى الصالح الفاضل الأمين أمنا ينيني توري بري بري يبكتو يوي بودمي جسم القلوب سرين تبا جلوم نيت أبيات ونتي ينتي على محمد صلى الله عليه وسلم نين فكي تور أن ينتي بكل 44 تور مريزي مكو ci juróom ñetti abiyat dinaa ko lim ci kanam buñ demee ba ci kanam insha allahu taala mbokk yi ku ne xam ne ne rasulullah bi muy feeñ jamono daa fekk diina dee xol dee ak njub dee ak maanu dee ak ruux dee ak mbaax dee waaye bi rasulullah dikkee nag la lépp judduwaat sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ni nga xamee ne asamaan si mënta ñàkk jant boo xam ne day feeñ day fenq di teqale diggante lëndëm ak leer ba doomu aadama bi su jógee xam fu muy teg tànkam ba mën a wuti ay teraanga ci addina ndax mënu koo ñàkk wa hakaza it jantub xol bii jantub xel mi di rasulullahi doomu aadama bi mënu ko ñàkk fokk mu am ko ba saa bu jógee ay xalaatam set ab xolam leer su ko defee mu xam fu muy jaar ba mën a jubóog boromam bi ko bind su ko defee mu xam fu muy jaar ba mën a fàggu ngërëmam ngir ëllëg mu mën a tabbi aljanna mbokk yi waloor woo xam ne jantub asamaan si am na ko jantub xol bii di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na valeur wu ko ëpp kii mooy xayru xalqullaahi mbokk yi yonent yàlla Muhammad moo tax borom bi mu koy présenté daf ne yaa ayyuha nnaas qad jaakum min allahi nuur wa kitaabun mubiin يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم قد جاءكم من الله نور première présentation bi ko borom bi defal daf ne rasulullah dikk na fi yéen sunu borom yabal na ko mu dikk fi yéen doon ak leer leer gu ànd ak kitaabun mubiin muy projecteur bu leer naññi nga xam ne suñu boroom ku mu namm nga am jàmm baag ci ngërëmam tegu ci siraatal mustaqim doo fakkastalu doo daanu doo réer yow toppal leer gi toppal téere bii qad jaakum min allahi nuur ak leer kat fu mu dëmmal lëndëm jóge fa wala sax nga ne laqad jaakum rasulun min anfusikum rasulullah ndaw la loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yéen dikkat ci yéen ndax kat sunu borom bu ko neexoon mu yebal malaayika bu ko neexoon mu yebal junne bu ko neexoon ci coobareem mu yebal mala waaye ku mu ci yooyu bu ko yebalee ci biir nit ñi duñ déggoog moom duñu méngoog moom waaye sunu borom ci nosom yemul ci yebal nit rek waaye min anfusikum la wax ku bàyyi ko ci seen xeet ngeen xam ndeyam xam baayam xam démbam xam tayam xam jikkoom xamuk jubam xamuk matam xamuk doyam kii du ngeen ko jaawale kii kenn du ko laajte wala sax nga ne laqad jaakum rasulun min anfusikum ci Qaraib ibnu Abbas mooy ndaw li ma yónni si yéen mu dikk mooy ki gën a sell ci yéen Muslim jëlee na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom moo ma bind génnee ma ci banu Hashim génne ci Kinaana te banu Hashim day ku ñu xam la ci ak njub ku ñu xam la ci ak leer famille bu ñu xam la ci ak sell ak maanute moo tax rasulullah danaa wax ne lam yaltaqi abawaaya ala safa Jibril sax nee na
qallabtu masariqa al ardi wa magharibaha falam ara bal bani abin afdala min bani hashim. Jibril nee na jàllar bi ku naa penku jàllar bi ku sowu waaye gisuma ay baay yu gën a sell ne banu hashim mi nga xam ne ca la rasulullahi bàyyi ko. kon rasulullahi ni ñu ko borom bi présenté leer na kon kii mooy xayru xalqullahi. waaye mbokk yi keroog bi soxna Aminata matee maraqib yi nga xam ne soxna dana fa jaar ba ca guddi gi nga xam ne ca la rasulullahi war a feeñ jamono monde bépp maase yëg ne am na lu xew ci jamono. ñi am xam-xamu baatin ñëpp yëg nañ ne guddi keroog am na xar baax yu feeñ ba ku ne du yónnee di laaj na am na lu xew. ñuy jokkoo diggante Ruum waa Najaasi ñëpp di laaj naan lu xew nga xam ne boo demee jës bu xudub Cheikh Ahmad Bamba résumé na ko ci ay abiyat portale na ci xar baax ya feeñoon te guddug laylatu mawlidi nabi daf ne xawat qawaariqa badat an irruwaati sabadat ka misli naari infiyat maa mihaa iddaqami wa aynu saawata allati قد عزمت وجلتي للفرش قبل الملة وسيرت كالعدم وكانقداد الشهب طردا لأهل الريب عن سمع أخبار النبي ورجعوا بندم طرد فيها بالنجوم عن السماوات الرجيم وفرقا سرا يليم بحزبه ذا وكم مجرم بين خرباق فين تقدق ليلة مولد النبي مبقي كل مطبجي 3e point bi te mooy mawlid bi dat bi rasulullahi waree feeñ jamono bi mu agsee mbokk yi ku ne xam ne ne yonent yàlla Muhammad bisub alastu bi rabbikum ba sunu borom sàkkee ruux ya booba la commencé yëngal néewug jamonoom sunu borom jël leerug yonent yàlla Muhammad bind ci yonent yàlla Adama alayhi salaatu wa salaam wàccee ko ci kaw suuf ngir lan ngir mu publicité yonent yàlla Muhammad ak mboolem yonent bu ñëwaat ginnaaw Adam muy Ibrahim muy Moussa. ñoom ñëpp dañuy ñëw ngir di yëgle ne kii mooy sangub sang yi mooy xayru xalqullahi ba ci yonent yàlla Isa moom bi mu ñëwee dafa déclaré ne yonent yàlla Muhammad mi ngi ñëw moom dafa bind bande annonce bi teg publicité ko boo demee ci alquranu karim da nga ca fekk bande annonce bi baada auzu billahi min alshaytani arrajim ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min altawrat ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد إلى آخره دفنا ينوى بنو إسرائيل yéen ñi nga xam ne man la yàlla yónni ci yéen maa ngi leen di yëgal ne am na ab yonent bu ñëw sama ginnaaw te bu ñëwee Ahmad lay tudd loolaa taxoon jamono booba ku ma sa am doom da ngay barkeelu tuddee ko Muhammad bëgg mu doon ko waaye xale ba day dund ba faatu te du wane benn jeexit benn mujisaat ñu xam ne du moom nga xam ne boo demee ci taarix nangami personne tudde woon nañ seen doom yonent yàlla Muhammad tudde woon nañ seen doom Muhammad ngir barkeeloo ko bëgg mu doon ko waaye ku dikk mën ngaa gudd fan lool waaye doo wane dara ci ay mujisaat wala xar baax ñu xam ne du moom allahu akbar mbokk yi xar baax ya feeñoon te guddig laylatul mawlidi nabi bokk na ca sawara sa nekkoon fursu ñu ko daa jaamu di ko màggal nga xam ne sawara sa junni at am na ko Mustafa yi 24 heures sur 24 da koy bërëx di tàkk mi ngi nekkoon ci dëkk buñ naan almadain ca Iraq sawara soosa am na fa junni at Mustafa yi waaye keroog laylatul mawlidi nabi guddi gi yonent yàlla Muhammad ganee jamono sawara sa dane kamaj fay ba mel ne musu fa am sawara sa dañ ko daa jaamu di ko màggal loolu tax ñu naan alfarisiyuuna humul majusiyuuna almajusiyuuna humu alladina yacbuduuna annaar majus nag mooy diina yi ñi nga xam ne dañuy jaamu safara cosaan li mooy sawara soso ñu daa jaamu sawara soso yi nga xam ne takkul woon ci dëgg te saa buñ xëyee dañuy gis ak takkam di gën a yokku di gën a yëkkatiku sawara sa nga xam ne takkul woon ci dëgg tegawul woon ci dëgg keroog guddig laylatul mawlidi nabi bi yonent yàlla Muhammad feeñee jamono sawara sa dafa ne xormet fay dafa ne kamaj daal di fay ba mel ne musu fa am ngir leeru yonent yàlla Muhammad di feeñ jamono bokk na ca xar baax ya feeñoon keroog mooy aynu saawata bëtu ndox la woon bu nekkoon Iraq nga xam ne dara ball ndox mu bari ndox mu neex di daw ay kilomètres nga xam ne guddaay ba mën na 12 kilomètres
sunu borom xéewale leen ko waaye santuñu ci yàlla dañ ci daan njaaloo ci biir ndox mi di ci def liwaat góor ak jigéen di jaxasoo ñu di ca mooy yàlla waaye mbokk yi ndox ma la muy neex ak la muy taaru la muy yaatu keroog bi yonent yàlla Muhammad feeñee jamono ndox ma daa niis jeex takk ba mel ne musu fa am ngir leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa aynu saawata allati qad azumat wa jallati lil furshi qabla al millati maa mihaay daqab kenn du yonent yàlla Muhammad wa kan qidaadu shuubi bakkoon na ca xar baax ya feeñoon seytaane junne yi dañ daan yëg ci kaw asamaan di déglu ji yastariquuna samaa dañ daan sàcc ak déglu ci aalamul malakut lay xew ca lawxil maxfuus ñu di ko sàcc di ko yët seeni client seeni gisaane kat waaye keroog bi yonent yàlla Isa feeñe jamono seytaane mën naa yëg premier asamaan deuxième asamaan troisième asamaan waaye mënta yëg quatrième asamaan ndax yonent yàlla Isa mi feeñ jamono ñu éliminé ko quatre asamaan nañ ko éliminé mën naa yëg premier deuxième troisième waaye bu ñëwee ba quatrième ñu baare ko mënta jàll waaye mbokk yi keroog bi yonent yàlla Muhammad ganee jamono keroog guddig laylatul mawludi nabi dañ koo éliminé juróom-ñaari asamaan yëpp mënta jàll ci benn ngir lan ngir leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi feeñ jamono mbokk yi alquranul karim bi ko borom bi di wàccee ci sangub sang yi xayru xalqullahi fonkeel ga tax na mu ñag bunti asamaan yëpp netawaaye ko ba mu set nga xam ne lenn lu cay for dara di ko yóbbu laataa mooy agsi ci xolub rasulullahi amul junne yi ñoo ko wax inna kunna naqudu minha maqaacida lissamci faman yastamici alaana yajid lahu shihaban rasada junne yi nee nañ sunu boroom bu ma saan di addu di wax ak ab yonenteem daanañ ci sàcc di déglu du ca for dara waaye kaddu gii di alquranu karim ba mu tàmmalee wàcc ci rasulullahi ba léegi fuñ mës a taxaw bëgg a déglu balaa agsi suñu borom yebal ay jum yuy takk yoo xam ne moo leen di lakk dàq leen ba foofa leer set wecc nga xam ne kaddu goo gii di alquran mbindeef mu ko mas a jot yaa ngi ko jële ci xolum rasulullahi mi nga xam ne mooy albaytul maamul mooy aji sell ji lii lépp kon mi ngi xewe ci guddig laylatul mawlidi nabi nuurun azimun qad yara bihi qusuura xaysara man kaana fi ummi alqura makkata xayrul xurumi leer ga jolli na fees dell ci addina bi ñëpp di ko gis te xamuñu fu mu bàyyi ko bokk na ci buur ba nekkoon furs ñi ko daa dakkantelee Kisra waaye mboolem buuri Kisra yi moo ca gënoon a bew gënoon caa ñàkk kersa gënoon caa réew Kisra moom yi mooy ki xotti woon leetaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leetar yi mu daan bind di ko yónnee ci buur yi di leen woo ci lislaam ci mboolem gox yi muy Ruum ak Najaasi ba ci Muawqis moo ko joxoon hadaaya yu bari yooyu ne ko mën maa dugg ci diine lislaam waaye maa ko jox addiye ja bokkoon na ca soxna Maariyatu Xittiya addiye la guñ joxoon yonent yàlla Muhammad ci soxna yonent yàlla Muhammad la bokkoon moo jur Ibrahim ñi des ñëpp waa kër Xadija lañ mbokk yi Kisra moom yi bi leetaram ñëwee ñëpp a delloo seen leetar ci delloo si bu rafet ñii gëmuñu ñii gëm nañ ku ci mel ne Najaasi gëm na waaye Kisra moom dafa jàng leetar bi rek xaaciw ci biir pale bi xotti leetar ba saaga ka joxoon leetar bi saaga kam yónni woon leetar bi saaga li ci biir leetar bi waaye keroog bi ko yonent yàlla Muhammad yégee dane masaqullahu mulkahu yàlla na suñu borom xotti nguuram Kisra nguuram mi ngi daanu ci xilaaf ak Seydina Omar ibnu Xattaab mbokk yi Kisra moom yi amoon ci jamono yonent yàlla Muhammad bi yonent yàlla Muhammad di feeñ jamono moom moo yoroon pale boo xam ne tabax ba taar ba foo ko takk weesu na ko guddaay ba foo ko takk weesu na ko boo gisee pale bi da ngay jàpp ne day daal kaw asamaan boo jàkkaarloog taax mi da nga naan lii daal mi ngi laal asamaan si taax moo xam ne ay qurnu am na ko musta rab musta am benn fett waaye keroog guddeeg laylatul mawlidi nabi bi rasulullahi feeñee jamono taax mooma fàq na fukki fàq ak ñeent fukki korosra ak ñeent damm nañ ca taax mooma ngelaw daaneelu ko ab taw daaneelu ko dafa jékki-jékki rek di fàq ba muy fukki fàq ak ñeent tabax bi di rëng-rëngi di mabbu hatta sarirun kasara balaa bam toogoon sax dafa xar damm
lu ko waral laylatu mawlidi nabi ngir leerug rasulullahi gi feeñ jamono sallallahu alayhi wa sallam kii mooy xayru xalqullahi kenn du ko naa table mbokk yi kon ma daal di tabbi rek ci 4e point bi te mooy laylatu mawlidi nabi guddi gi rasulullahi feeñee jamono muy guddi gi rabiul awal di bisub altine mbokk yi Seydina Muhammad moo gën a rafet ñëpp ak juddu mbokk yi nañ déglu Seydi Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu lan la wax rasulullahi bi mu feeñee jamono Maodo nee na wa axrajathu nasifan ma bihi xadrun limla wa min tibihi tathirun lissutumi Maodo nee na Seydi Alxaaji Malik Si nee na rasulullahi dafa gën a jamono set wecc amul benn taas lima laa yakunu zalika al amru ndax kat mooy ki nga xam ne ku set moo la tax a set kon kooku bu taxee dara dootul set wa min tibihi tathirun li sutumi kooku mooy xayru xalqullahi mbokk yi kon yonent yàlla Muhammad gane na jamono yaayam Amina jël na ko yóbbul ko maamam Abdul Muttalib ndax Abdullahi mi baayam génn na adduna yonent yàlla Muhammad gisul baayam maamam Abdul Muttalib fop ko foon ko tappal ko daal di muuñ kontaan lool ci sëtam bii di Seydina Muhammad sunu borom ilham ko mu tudde ko Muhammad ku ñu sant ci mu daal di yónnee Suwayba ne ko dema ci gaaram place ba nga woo Abu Lahab ci pet nga ne ko Abdullahi frèram ba soxna sin fi bàyyi woon di soxna Amina mujj naa am gone Abu Lahab ne bëret kontaan lool bene yow Suwayba yow mi indi xibaar bi yow mi ma indil information bii bis naka tey goreel naa la ngir mbégte mi mu am ci bi rasulullahi feeñee jamono allahu akbar mbokk yi Seydi Alxaaji Malik Si nee na Abu Lahab day la muy bon ndax keroog bi yonent yàlla Muhammad di woote diine lislaam moo taxaw ne ko tabbat laka yaa Muhammad sunu borom ne yow Muhammad noppil maa lay tontul tabbat yada abi lahabin wa tabb nee na Abu Lahab la muy nekk safara lépp benn kontaan googi mu kontaanoon bi rasulullahi feeñee jamono ba tax mu goreel jaam moom la ko yàlla fayee moo waral altine bu jot yàlla woo Malik gardien safara mu génne Abu Lahab ci cérémonie jaar ci fast food yi waxin la ci couloir yi nekk diggante aljanna ak safara su ko defee mu jënd hamburger jënd sawarmaan lakkul yàpp naan lu sedd ci gratuit buñ demee ba talaata ñu delloo ko safara altine bu jot ñu libéré ko delloo wat ko safara bu talaata jotee ñu delloo ko safara bu altine jotee ñu génnee ko noosal ko moo tax kon ñu daan gàmmu bi daala xam naa kon bu leen Abu Lahab yégee danañ am problème mbokk yi suñu borom bu defalee lii Abu Lahab ngir benn cofeel gi mu amoon ci biir rasulullahi gënee jamono ba tax mu goreel jaam bii di Suwayba ngal la kon yow mi judd ci yonent yàlla Muhammad màgg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jeex tàkk ci moom bu ñuy tuddee rasulullahi nga àtt na jël sa alal joxe ko ngir mbégte mi nga am ci yonent yàlla Muhammad boole ko topp sunna si yonent yàlla Muhammad kon jàppal ne kon rëcc yu ndaw yi ngay def di ko tuub bul ci tiit yàlla jéggal na ko ci darajay yonent yàlla Muhammad ci darajay guddig njool Makka alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moom ngay màggal Sëriñ Tuubaa wax na ko taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadil minnati lil muxlisi muazzami màggal ko ci sunna ci anam gu dëppook sunna képp koo xam ne yaa ngi koy def njëriñ leen lay juróom mooy daf lay wommat ba tàbbal la aljanna yal nañu ko borom bi defal mbokk yi Seydi Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu nee na ginnaaw bi yonent yàlla Muhammad ganee jamono moo màggenu kenn màggewul ndax li nga war a màgg ci at rasulullahi ci weer la koy màgg li nga war a màgg ci weer rasulullahi ci bis la koy màgg sababuhu màggug rasulullahi maa ulam subbahu xale musa màgge noona Seydi Alxaaji Malik nee na dinaa la wax kañ la rasulullahi tàmmalee raam kañ la Mustafa tàmmalee taxaw kañ la yonent yàlla Muhammad tàmmalee dox ak kañ la tàmmalee wax ak kañ la wax ci seen wecc ak kañ la tàmmalee daw nee na dara umpu mu ci Maodo nee na rasulullahi raam na bi shahrayni ci ñaari weer kan moo fi masa am bébé bu raam ci 2 mois amul
rasulullahi fi jiimi bi mu amee 3 mois xiyaamu la taxawe fi daali bi mu amee 4 mois nag xadaa munsikal jidraani ci la tàmbalee jàppandu ci miir yi di dox wa qudratul mashi kàttanug doxu rasulullahi fil haa'i ci 5 mois la ñu ne ko Maodo kañ la tàmbalee wax mu ne fiihaa takallamu bi mu amee 8 mois ci la waxe tey ku ko sa bébé defoon tey ndaw coow lu bari ci réseaux sociaux yi waaye fii ta ay fasahatahu rasulullah bi mu amee 9 mois nag la wax di set wecc nekk ku élégant ku am pédagogie waaye min qabli aamin lu jiitu muy am 2 at kaana la nekk jafran di ponkal waaye bi mënee ñëpp nag di ponkal du ko mën rek wan la ko déedéet Maodo ne rasulullahi kaana la nekke za adabin di boroomu teggin nga dégg Maodo ne yalax way wi lillahi zabbul adami zabbun fi yutumi mbokk yi nañ déglu maam Khalifa Niass lu mu wax ci rasulullahi bi mu feeñee jamono maam Khalifa Niass nee na rasulullahi way naaxi badrul muniru sabiyan way naaxi kay yazulul bukaau maam Khalifa Niass nee na rasulullahi bi mu nekkee ndaw weer yi moo daan wàcc di ko nax di ko foyee di ko tëgal di tëgal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Abbas bay tëxam ba moo ko bett moo tax mu bokk ci ñi njëkk a gëm keroog xale Badar mu ne leen xale bii day bis bu màggee dina feeñal mbir maam Khalifa Niass nee na rasulullah bi mu feeñee jamono baat bi mu njëkk a wax mooy allahu akbar ñaareelu baat ba mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam door a wax allahumma rafiq al aala allahu akbar kenn di yonent yàlla Muhammad mbokk yi nañ daal di déglu Muhammadul Busayri tàggukat yonent yàlla Muhammad ba Muhammadul Busayri nee na mboolem yonent yàlla ma sa yónni ñëpp xar baax yi ñu amoon yëpp rasulullahi moo leen ko abal nañ déglu Busayri lu wax ci rasulullahi nee na wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rasfan min addiyami فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم محمد البشيري نينا رسول الله موي جيج مو تانخال مبولم يوننتي ندخ رسول الله موي واما بي ndax moo tànk mboolem xur yi ak dex yi ndax Busayri ci la yam déedéet Busayri nee na rasulullahi munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasimi ñu ne ko kookan la mu ne fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha annaasu fi zulmi allahu akbar mbokk yi kon su ko defee malaari tabbi ci sunu waa ji nga xam ne mooy xaadimu rasul mooy mbindaanu rasulullahi mooy xaritam mooy soppeem ba mooy ki gën a jege rasulullahi moo ni ko gën a xam moo gën a rafet nu mu taggee rasulullahi moo ëpp teggin ci mboolem kuy tagg rasulullahi te moom li mu wax rasulullahi mbindeef mësu ko kaa wax Cheikhul Xadim nee na raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu abdullahi sunu boroom moo sàkku ci man may liggéeyal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na rasulullahi def demande bu yàgg kon mbokk yi nañ defaraat toogaat yi tey déglu ñu déglu bàyyi Serigne Saliou Mbacké maami Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké lan la wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi ana lan la wax ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru Serigne Touba nee na yonent yàlla Muhammad ku jóg di sàkku ay ngëneel te jaarale woo demande bi ci rasulullahi yow moom jërul ngay sonal sa bopp ndax doo am dara kenn du la validé moo waral Serigne Touba ne bihi aruumu jamia alxayri min maliki fa huwa alwasilatu fi sirrin wa fi alani lépp lu may sàkku ci yàlla demande bi ci rasulullahi laa koy jox te 1 minute résultat yi génn ndax moo gundi yàlla moo gën a jege yàlla mooy xaritub yàlla wa hakaza it ñun lépp lu ñuy sàkku demande bi nañ koy jaarale ci si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul
ndax moo góndee rasulullahi di xaritam di soppeem. Cheikhul Khadim nee na rasulullahi lu mu wax yàlla validé na ko, lu mu jëf yàlla validé na ko, ndax rasulullahi mooy solution bi. lu tax nee na huwa shifa min kulli da liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida da hasratin wa nadami. Sëriñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad mooy saafara bépp jàngoro, ci moom la ñëpp di roy, ci moom la ñëpp di jublu, te ku ko bañ ñu dàq la nga perte boole ko di rëcc di taxawaal. allahu akbar. mbokk yi Cheikhul Khadim nee na yonent yàlla Muhammad dafa dajale mat yëpp, alkamalaat bi maanaam mat yëpp la boole. alkamaalu ruuxi dafa dikk mat sëkk ci wàllu ak ruux, alkamaalu nasabi dikkaat mat sëkk ci wàllu aw askan. moo tax Cheikhul Khadim naan ko yaa tahir alxasani ibnu tahir alxasani ibnu tahir alxasani, yaay aji sell ji maam, di aji taaru ji maam, di aji laab ji maam. alkamaalu xilqi wal xuluqi mu dikkaat nekk ku mat sëkk ci bind gi ko yàlla bind. nga xam ne mufassiruuna yi nee nañ rasulullahi bind ga mag ga rek ak taar ba ak leer ga ak charisme ba loolu képp mënoon naa tasaare mission. moo waral Seexul Xadim naan ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi shay'in. Sëriñ Tuubaa nee na rasulullahi boo xoolee mbindum saahir ma képp mu fees la dell doy la sëkk, waaye boo jëflanteeg moom nag mos ko nag moo gën a neex ñëpp jukko, gën a rafet ñëpp jukko, gën a nooy ñëpp jukko, ëpp yërmande ñëpp. kii mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kii mooy xayru xalqullahi. mbokk yi Sëriñ Tuubaa nee na rasulullahi bët ya dafa rëyoon sewul woon de, la cay weex dane tàll, la cay ñuul ne kukk. Sëriñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad 2 mètres pile la daa def, ku masaan di taxawal moo lay sut mbagg, ndax mbagg amul dara sut mbaggi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax tampoog nubuwa ga nekkoon ci diggante ñaari mbagg ya. Sëriñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad xonqul woon ba ne cooy, ñuulul woon ba ne kukk, boo ko nee jàkk da ngay yaakaar ne dañoo wal wurus ba mu mokk xëpp ko ca jëba ndax melax ka, lex ya di melax, yéen ya fees dal ak karaw ñuul kukk, bët ya rëy, la cay weex na tàll, la cay ñuul ne kukk, siiñe weex tàll, zakari yàlla wa ubbeeku, loos wa gudd, ndomba baat yi tas wër ko. waaye Sëriñ Tuubaa nee na yonent yàlla Muhammad la muy taaru taaru jukko jàkk dàq. mbokk yi rasulullahi daana jàkkaarloog seetu bi xool jëmmam ji, gis ni mu rafetee, ni ko yàlla bind ni mu rafetee, waaye du tax mu yëg boppam. danaan allahumma ahsin qalbi kama ahsanta jismi, yow yàlla nii nga rafetale nii sama jëmm ji ba ko mas a gis bëgg ma, yàlla nga ko rafetale noonu sama xol ak sama jëmm. Seexul Xadim ne yow rasulullahi xanaa xamoo ne maay sëb géwal, dangaa bëri kersa rek waaye baax na. yow xanaa xamoo ne yow jukka ju rafet ju ñuy wut yow yaa nga ca njëmbaxtal la, ndax kat yow yaay mawsuatul axlaaq, yaay téere bu mag bi nga xam ne lépp luy jukka ju rafet yaa ko dajale ci diggante ñaari feggu. wa innaka la ala xuluqin azim. Sëriñ Tuubaa nee na rasulullahi dafa dikk fekk aw xeet woo xam ne gaynde da leen a sëkkatal ñuy përti përti di jeq pënd bi, bu leen rasulullahi ne qulu laa ilaha illallah ñu wan ko ginnaaw xëpp ko suuf di ko toroxal. waaye rasulullahi ci jukka ja mu topp leen di leen lonk, di leen jat, di leen nax-naxal ca jukkoom ju rafet ja, bañ wëlbati ko ñëw boof ca kanamam dooni surga dooni jaam, ne poq ca kanamam di ko déglu, ne ko loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, ne ko géej gaa ngi nii boo ko xuusee ñu xuus ko ànd ak yow. xoolal fañ nekkoon démb ak fa mu leen jëlee ak fa mu leen indi tey. kon kii mooy boroomu jaloore, kii mooy borom jukko ju rafet ji, kon kii kenn du ko laajte, kii moo neex a dëkkal, kii mooy xayru xalqullahi. mbokk yi xam naa kon foofu nañuy wàccee sunu kaddu, di leen jox dig daje ba beneen aljuma incha allahu taala. di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ñu fekkee guddi gi nga xam ne moom lañ fas yéene màggal mooy guddi gi laylatul mawlidin nabi. suñu borom defal ñu fekk jàmm màggal ko ci anam gi dëppook sunna, suñu borom nangu lépp te dexeñ ci yiw yi nga xam ne mi ngi ci guddi gi. suñu borom defal ñu ci xéewal yi ci nekk yëpp, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, xéewal yëpp yal na ko yàlla defal ci darajay Seexuna Ahmadul Xadim.
maa ngi jégoon nag baax ci guddal bi xam naa dañoo xiroon rek ci yent yàlla Muhammad moom mooy lépp kon ko ku ci wax doo jeexal ndax mbooleem nit ñi baax ñi fi nekk ñëpp yent yàlla Muhammad lañ daan wane ay jikkoom moom lañ yoroon moom la daan doxe moom la daan waxtaane kon tey jii guddeem bu ñëwee nii rek nañu mën a demee di jégaluwaat nag baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu